gis ngeen voilà mi ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Franc ñëwoon na fi nga xamante ne moom mooy ci projet waaye projet bi nag dañ ko renvoyé ba nga xamante ne ba le 2 nag moo nekk noonu mais grand pour 2 mots Zoss gis ngeen Zoss a ngoog gis ngeen Zoss mu ngi noonu waaw ki nga xam moo di Zoss tamit waaw Zoss moo nekk noonu nga xamante ni toll na ci li nga xamante ne moom ci projet li nga xamante ne moom mooy jën baalo bi voilà Franc ñëw na ci li nga xamante ne moom mooy affaire bi voilà gars yi baax na 4 3 2 0 ça tourne Zoss dañuy wax rek auzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahim di leen souhaiter vraiment ramadan mubarak déjà di leen sant di leen gërëm seen teewaay di taxaw le grand champion Franc moom mi nga xamante ne c'est le frère aussi de Niang Ballo bi nga xamante ne affaire yi am donc man aussi ma nekkoon seen président écrit vraiment lii rek lu yéeme lu kenn ñaanal yàlla Niang Ballo parce que Niang Ballo dafa nekk benn booy jeune boo xamante ne xale la te mu ngi déroulé benn ful voilà te ful boobu rek day ànd ak cat mooy dañ ko bàyyi xel aussi ci côté bu ne parce que à chaque fois li ma leen di wax mooy booy bu ñuy génn mbooloo bi ñuy àndal loolu kenn musu dara yàlla moo ko dogal donc souvent boo xooloo ci mbooloo boobu wala xam nga tey keroog le président Ousmane Sonko wax na ko mooy Sénégal bëgg nañu changement te bëgguñu changer mooy ful bu am muy làmb muy football muy concert mais public moo yaruwul yaa ngi dégg donc du question làmb moo am problème mais c'est le public Sénégal moo am problème mu Sénégal moom problème public États-Unis da ngay toog nit ñi NBA yéen ñaar ngeen jàkkaarloo ku ne supporté kenn ngeen pare fair play kontaan ku ne dem mais lii diggante moom mais lii non xam nga digganteem la ak benn takk der boo xamante ne daf ko arrêté oto bi nee nañ amul li nga xamante ne mooy carte grise def nañ balancement de bras ñoom ñaar jiixa jaaxa ñu arrêté ko yóbbu ko fi nga xamante ne police woolu nañ ko fi renvoyé waat nañ ko lan ngay mën a wax ñi nga xamante ne tey ñoo yor bis bi waaw non loolu laa lay expliqué dafa commencement bi laa lay wax mooy boo bëggee jugé booy ci seen ful nga bëgg jugé booy ci seen dayu fu mu toll day am problème parce que aussi bu mu am aspect jalousie mooy aussi nañu fexe yoon def liggéey mais nañuy ñaan tamit ñi ngi ñaan autorité yi mooy le procureur monsieur le procureur et monsieur le juge xam nga ñuy jéggal booy bi mu dellu ci ay activité am voilà loolu li ñu daan ñaan nag la ñu mën def fu mu toll nii yoon nag kenn du ko jiitu voilà kenn du ne def na kenn du ne deful parce que aussi ñun fekkee wuñu mais li ñu mën def rek mooy ku ne na nan bàyyi teg kii loxom bés wañ seen loxo pour jéggal booy mu del si activité te gis nga ko mi ngi doon voyage yi war a dem ba Espagne tey mu ngi noonu contrat boobu mu waroon am perte na ko xam nga y a beaucoup de détails qui se passent donc vraiment mais yow bi nga xam ne yaa jiite xale yi ban message nga leen di lancer parce que des fois dañuy gis bu ñu ñëwee stade wala yu mel noonu diggante mag takk der yi day mel ni jiixi jaaxa bi dafay bari trop yow mi nga xamante ni tey nekk nga leaderu équipe bi gérer nga sa carrière ba toll fii mosoo am jiixi jaaxa sa diggante ak ñoom ban message nga leen wax ci loolu waaw message boobu laa leen wax mooy ma ne discipline loolu may dara mënu koo may booy yi ñàkk ñu yar mais souvent foule bi moo leen di yóbbaale wala dañuy soxla conseiller ñun mënuñu jóg ci sensibilisation chaque jour ñu ngi ci chaque jour ñu ngi naan yaru leen keroog stade bi biñ koy damm si stade dama toog le président bi la seen ne leen ku mértéwul toog ci chaise sànni ko bu leen jëlaat ay mooy di ko remétaat ci la gars yi dindee chaise yi ñuy bàyyi la ñu toog ci suuf ndax boo demee loge noble ay autorité fa nekk duñ damm chaise yi sànni donc ku ne li ngay mérité loolu ngay am mais fi ma lay waxee mooy booy yi dañuy juum te booy ñuy jóguñ ci di leen wax naan
wàññi leen tempérament wàññi mais Niang Ballo amul problème boobu noonu. dafa am ful rek nit ñi topp ci ginnaawam am macha allah yàlla may ko doole mais wax dëgg yàlla amul problème. voilà li ñuy def rek mooy di ñaan rek encore une fois. surtout loolu le 2 avril. ñu libéré ko mu ñibbi këram. asalaamaaleykum wa rahmatulah. gis ngeen loolu nga xamante ne dégg ngeen ko kàddu yi nga xamante ne moom la Zoss yëkkati fii ci tribunal des grands instants saa su ne comme ni ñu koy faral di defee rek ci kooku nga xamante ne moom mooy Niang Ballo waroon taxaw tey ñu daal koy renvoyé ba le 2 ak ko nga xamante ne moom mooy monsieur Aline Top mu doon loo xamante ne vraiment lu yéeme la ndax nag wax dëgg fa yàlla day loo xamante ne kenn ñaanalu ko kenn waaye nag gis ngeen saa su ne yaayam moo nekk ne kee ngeen gis ne moom mooy yaay Niang Ballo maire bi ngeen gis ne moom mooy yaayam voilà gis ngeen maire bi ngeen gis ne moom mooy yaay Niang Ballo voilà ay Karbala ñoom ñëpp mais Karbala maa ngi lay siyaar. waaw di sant yàlla rek di xam ne nag Niang Ballo Sénégal. dëgg la Niang Ballo réew mi la. dëgg la di leen wax ne jumte mënta ñàkk. di wax nag Sénégal dañ ko tàllal loxo di ko ñaanal. yàlla dimbali ko yàlla génne fi mu nekk. renvoyé nañ ko nag ba le 2. di ñaan yàlla le 2 yàlla ko yàlla génne fi mu nekk. jaajëf ayca mi ngi noonu comme ni ngeen ko daal di gisee Lirou Diane ay ñoom Lirou Diane ñoom ñëpp gaa yëpp ñëw nañ ci li nga xamante ne moom mooy mais Lirou. grand Lirou. Lirou Diane ngoog Lirou Diane ki nga xamante ne moom mooy Lirou Diane tey nag wax dëgg fa la gaa yëpp ñëw nañ ci li nga xamante ne moom mooy ci jugement bi nga xamante ne moom mooy Niang Ballo bi mu doon koo xamante ne vraiment wax dëgg fa la tey adduna bi yëpp teew ci woon nañ ci li nga xamante ni moom mooy ci jugement bi ci Niang Ballo bi mu doon loo xamante ne lu yéeme la waaw voilà mi ngi noonu gis ngeen mais Lirou mais Lirou deux mots s'il vous plaît. deux mots s'il vous plaît. sant yàlla rek alhamdulilah sant yàlla rek. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. ñaan la kii xale la te avenir la. léegi tey yàlla doon na dañ ko renvoyé ba le 2 waaye na ñoo ngi ñaan yàlla. ñoo ngi ñaan yàlla ak di ñaan état. ak procureur ak juge. ñu bàyyil ñu ko te yàlla tax te xale bi avenir la. te xale la. te xoola mbooloo bi xoola tribunal bi ni mu mel tey ñii ñëpp xale bi leen fi indi kon xam nga ne xale bi avenir la ku dul juum nag amul moom nangu na ni moo juum jéggalu na kon nag li ñuy wax ñoo ngi baalu ñoo ngi jéggalu sunu c'est la famille sunuy doom lanu sunuy jarbaat lan sunuy rakk lanu ku dul juum amul xale bi dafa juum jéggalu na alhamdulilah renvoyé nañ ko nag ba le 2 ñoo ngi sant yàlla ba le 2 procureur demande 6 mois non dama tiit ndax xale bi war dëgg yàlla kenn yéenewu ko te mérito wu ko xale la te avenir la li topp ci ginnaam dafa bari xoolal mbooloo mi fi ñëw tey ñëpp xale bi leen fi indi kon nag ñoo ngi sant yàlla di ñaan yàlla incha allah rabbi le 2 ñu bàyyi ko loolu rek la ñuy ñaan yàlla waaye daal wax dëgg yàlla c'est la famille de ñun ñëpp benn lanu ñoo bokk ndey ak baay suñu amee bis nag mën nañu jaay suñu bis mën nañu neexal waaye soo ñëwee fii tey xamee ko dëkk Pikine xamee ko dëkk Parcelles xamee ko dëkk Guédiawaye xamee ko dëkk Thiaroye loolu mooy àdduna c'est la famille lamb ñun benn famille la ñoo bokk ndey ak baay kenn yéenewu sa morom lu bon su ab bis amee nag dañuy jaay suñu bis dañuy neexal waaye kenn yéenewu sa morom safaan ñoo ngi ñaan Niang Ballo le 2 su taxawee rek ñu bàyyi ko mu dem ñibbi préparé waaw non xale bu yaru la bu joxe cër man de wax dëgg yàlla man